bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def mu jëm rek ci toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak itam ruuxam di ko tazkiya di ko jegeel boroomam subhanahu wa taala tey nag ñu toll ci buntu boo xam ne buntu bu am solo la muy azzikr muy fàttaliku suñu boroom subhanahu wa taala nga xam ne alquran soññee na ci lu bari yonente bi alayhi salaatu wasalaam it soññee ci lu bari ci tudd yàlla yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha dikran kasira alquran moom moo ko wax ñu wax ne ne ñuy tudd yàlla lu baree bare yonente bi itam feddali ko soññee ko lu bari ba wax ne sax boo ko mënee bu sa làmmiñ fenn mukk ci di tudd sa borom subhanahu wa taala azzikru nag mooy ak fàttaliku sa borom jaam bi nag li ko mën a fàttali boromam dafa bari dafa tolloog tudd yàlla ci ay turam daf caa gën a siiw waaye julli ci boppam rek fàttaliku suñ borom la ndax yaa ngi koy tudd ca biir teewlu it jëf yoo xam ne da ngay xam ne jëf jum la sant la jàng alquran zikru la fàttaliku sa borom la subhanahu wa taala ba ci sax jëmmi koor zikru la ndax da nga teewlu yàlla mi la ko sant ak lu tax mu sant la ko ba ci aj gi ngay aj màkk ba ci génnee asaka mboolem jëf yu baax yi nga xam ne suñu borom digle na ko yëpp rek zikru la ndax da lay fàttali sa borom subhanahu wa taala sëriñ bi tàmbalee ko ci wax ne faslun fi dikri amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru wax na dëgg nee na amma dawaamu dikri saxoo dikkar foofu loolu akbaru moo gën a rëy min kulli ma ci lépp loo xam ne kaana nekk na al muridu murid bi yuksiru di ko baril murid bi nga xam ne dafa namm yàlla bëgg a jege yàlla bëgg am ngërëmam nee na amul lu ëpp solo mu baril di tudd yàlla sëñ bi nag gën a dëgëral bu baax kàddoom ci loolu wax ne qad xultu dalika bila israari te wala ubali bi dawil inkaari mooy qad xultu wax naa loolu qad qultu dalik mooy ca dëgg-dëgg maa wax loolu te nee na bilaa israari du ma ko yàllu du ma ko nëbb wala ubbaale du ma faale it bi dawil inkaari ci borom ak weddi ndax kat wa kullu man képp koo xam ne sa alani laaj na ma fa lii jawaab mooy fekk na ma am tontu xabla wala tujaadiloo te mooy la jiitu wala tujaadiloo ahlul kitaab ci alquran te loolu mooy sun borom fa mu waxee ne inna salaata tanha anil fahsaayi wal munkar foofa bam daanele lam ca teg xam nañ ko mooy wala zikrullahi akbar te salaat boobu néew naa la ci zikru la bokk kon zikru dafa bari waaye nag tudd yàlla ci ay turam daf caa gën a rëy gën caa ràññi ko ndax li ngay tudd day daal di jeexital ci yow moo tax sëriñ bi ci biir téere bi ci kanam insha allahu taala tur yu bari dañ leen tudd wax ak boo leen dee sàbbaal na muy jeexitale ci sa xel ak sa xol ak sa ruux kon moo tax mu ne man ku ma laaj am naa tontu ndax suñu borom moo wax loolu ci alquran ne zikrullahi moom moo gën a màgg lépp lu mën a doon wala zikrullahi akbar kon wa qultu man taraka zikrallahi li zikri xayrihi fa xumrullahi daane wa qultu wax naa ne man képp koo xam ne taraka bàyyi na zikrallahi tudd yàlla xanaa li zikri xayrihi di tudd leneen lu dul yàlla sëñ bi nee na fa xumrun ab daf la boo xam ne laahin day fo nee na daf buy caaxaan rek la nee na ku fi bàyyi tudd yàlla di tudd leneen lu dul yàlla nee na wéroo te loolu bari na lool ci suñ jamono ji nga xam ne ci la ñu toll asmaullahi al-husna yi mi ngi fi sell lool baax lool kawe lool mën a yóbbu jaam bi lool ci boromam subhanahu wa taala waaye li bari ci doomu aadama yi rek ñoom bàyyi nañu ko fi di tudd yeneen mbir yoo xam ne kenn du xam lu mu doon te amaana sax léeg-léeg ñu dëkkale ko def ko muy turu yàlla te fekk du turu yàlla waaw nit ki danañ ko jox sax turu jinne mu di ko sikkar te du ko xam jàpp ne turu yàlla lay sikkar moo tax xeeti talsam yeeg yooyu yu ci baree bari daal di mata mooy tundiku ndax yaa ngi tudd loo xam ne yow xamoo ko la ci jiitu ci njuumte rek mooy mënoo koo teewlu ndax li ngay wax xamoo lu mu doon loo xamul lu mu doon doo xam fooy jëmale sa teewlu boo xamoon ne que yow li ngay wax mooy yaa rahmaanu yaa rahim kon am nga teewlu bu baax ndax xam nga ne yaa ngi woo sa borom bi nga xam ne dafa fees dell ak yërmande ci yow ci àdduna ak àllaaxira
waaye nga yow xamoo li ngay wax lu mu doon ay araf yu gudd yu ñu taqale rek la wax ko moom da ngaa nekk ci danger ndax mën ngay woo loo xam ne xamoo ko te boo egsee ci sa kaw du la jig ñaareel bi itam mënoo koo teewlu jëm fenn du doon loo xam ne daf lay mën a indil ay leer ak ngeneen liy sotti ay leer ci sa xel ak ci sa xol ak ci sa ruu da nga koy xam te tur yàlla wu set lay doon te yàlla soxorut nëbbuñu li am njariñ ci ñoom li am njariñ ci ñun lépp jox nañu ko te mooy alquran ak asmaa bi te dugal na ko ci biir alquran wax ñu ne buñ ko soxlaan nañ ko ci jaar lillahi al asmaul husna fad'uuhu biha bu leneen amoon njariñ suñu borom xamal ñu ko jox nañu mboolem li am njariñ kon dafay bari lool lu mat a moytandiku kon képp kuy tudd lenn lu dul yàlla nee na dof bi caaxaan la te du ci jële njariñ wa qultu wax naa ne man taraka dikrallahi ku bàyyi tudd yàlla xanaa li dikrihi xanaa di tudd leneen lu dul yàlla fa xumrullahi daane waaw fa kayfa yansa ndaka lay mën a fàttee aw yu gaafilu wala muy sàggane dikral la si tudd yàlla bi nga xam ne xalaqahum moo leen bind wa sawwara te melal la naka la jaam di sàggane wala muy fàtte tudd yàlla mi nga xam ne moom moo ko bind melal ko ni mel sun borom mi nga xam ne nee na huwa allasi yusawirukum fil arxaami kayfa yasha mooy ki leen melal ci seen biiri waajur ca na ma ko soobe toppatoo leen fa ba génn jot mu génne leen wallahu axrajakum min butuni ummahatikum te booba laa taalamuna shay'an wa jaal lakum samha wal absaara wal afida laalakum tashkurun mu ne kooku nu ko jaam bi di fàtte wala mu di ko sàggane kon tudd yàlla lu am solo la mooy li nga xam ne mooy fóot xelu doomu aadama ba xel mi leer nañ fóot tam ab xolam ba mu set wicc dundal itam ruuxam ba mën a yëg boroom subhanahu wa taala mu jàll wax ne wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul gawaaya ba tey wax na dëgg nee na wa annahu wér ne na moom zikkar muy tudd yàlla bidayatul wilaya mooy njëlbeenu am wilaya ci sa borom subhanahu wa taala waaye wa tarkuhu bàyyi ko nag nihayatul gawaaya mooy daytalub réer fa la réer yam ndax mooy liy ràbbale sa digganteeg sa borom mooy xablul matin bi nga xam ne ci ngay téye mu dox sa digganteeg sa borom nga jàpp ci ba mën a jokk ci sa borom subhanahu wa taala kon nee na téye ci rek mooy tàmbalik wilaya am ay may ci sa borom subhanahu wa taala waaye bàyyi ko sàggane ko nag nee na foofu fa la ak réer yam kon nag jaalanaa yàlla nañu def allahu yàlla min allazina ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoom daamoo sax nañ bi fikratin ci di xalaat alayhi ci moom alxiina jamono ju nekk daane wal xul fu wute ga nag fil israari ci yalu ga wal ijhaari ak béral ga baynal mashaayix ci diggante sëriñ si alkiraam ñi daway tedd neen loolu jaar yi aji daw la mooy ak woote am na ci borom xam-xam yi ci ndax ngay zikkar di ko wax ca kaw moo gën wala nga di ko yalu moo gën lan moo ci ëpp nga neen ñenn ñi ci nekk nag lañ wax dëgëral nañ ko nga wax ne nga sikkar ci kaw nga di ko dégg koo dendal di ko dégg moom moo gën wax nañ fan lañu sukkandikoo ci gën gi ñu wax ne moom moo gën ñi gënal yàlla itam layal nañ la tax ñu gënal yàlla loolu lay leeral mooy wa faddaloo gënal nañ asirra yàllu ga li bu'din ngir sori ga min riyan ci ngistal ñi wax ne nga wax ko nànk moo gën dañ ne day tax nga mucc ci ngistal ndax wax ca kaw bu yàggee amaana bu sa pas-pas dëgërut mën nga caa bëgg ku la dégg keneen ku dul yàlla ngir yéem la ci baa mu naw la ca te boobaa ngistal daal di tàbbi wa jamhi fikratin ak it nga mën koo boole xalaat bii ci moom innahu yet neem yéeneef na ko ca dina bokk na ci njariñal yàllu bi nga koy yàllu ci nga koy gën a mën a boole tafakkur muy xalaat ci bu fekkee da nga koy béral ndax boo dee béral di wax ca kaw du mën a ànd ak sa kàddu du kàddu gu yëkkatiku googu du mën a ànd ak teewlu ak xalaat kon ñooñu loolu ñu wax moom am na solo dana seetlu ndax sa digganteeg sa borom rek la fesaloo ko ndax sëriñ bi waxoon na ci ginnaaw ne bu ëllëgee yowmal xiyaam bañ génnee jëfi jaam ñi la ëpp ca la ñuy fekk mu jariñ jaam ñi ca seeni jëf mooy la nga xam ne ña koy def ña ko doon def bañ ko doon def dañ ko doon yàllu di ko nëbb
lay ëppal njariñ jaam bi ëllëg ci buñ génnee ay jëfam daal néew na la ci ëpp rek mooy la nga xam ne dafa nëbb woon waaw kon loolu lu am solo la moo tax nga yàlla ko boole ko nga mën koy teewlu ñu wax ne moom moo ëpp ngëneel man nag tànn naa foofu ndax teewlu gi dafa am solo li ngay tudd danga cee war a boole di dawal sa xel ci li ngay tudd li ngay wax laa ilaha illa allah sa xel dafa war di daw ci maanaam li ngay wax li nga xam ne moom ngay wax yow bi nga naan laa ilaha illa allah yaa ngi wax ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom ci sa làmmiñ bi nga koy wax sa xel moom mi ngi jàpp maanaay baat yi nga wax muy yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom sa làmmiñ mi ngi ci baati laa ilaha illallah sa xel nekk ci yàlla rek mooy yàlla kenn du yàlla ku dul moom ku dégg sa làmmiñ mi ngi wax laa ilaha illallah waaye sa xel moom mi ngi ci yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom maanaam sa xel wàcc na baat yi téye maanaa mi mu mel ne day dema dem ba day mel ni sax waxatoo laa ilaha illallah waaye yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom moom ngay wax day mel ni yëgatoo kàddu làmmiñ waaye kàddu xol bi ngay yëg muy li xol bi fas te di ko teewlu di ko wax muy yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom loolu boo ci doxantoo ab diir rek day gën a xóot da lay yóbbu ci mu mel ne sax waxatoo yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom waaye day mel ne li ngay wax léegi mooy ndekete kàttan yàlla rek moo ko am waaye kenn amul kàttan ku dul moom mu mel ne léegi ci loolu nga jàll yaa ngi jàll ci yàlla rek am kàttan kenn amul kàttan ku dul moom yàlla rek moom mooy ki nga xam ne moo xam kenn xamul ku dul moom yàlla rek moo sañ kenn sañul ku dul moom yàlla mooy kii dundal te itam mooy rey waaye kenn dundalut kenn reyul ku dul moom nga xam ne léegi sax rëcc nga baatub yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom waaye kon tabbi nga ci biir yëg ni lépp loo gis moom mooy ki ko jëf lenn lu mu doon coobareem moo cay dox loolu la daal di tax a gis ne kon ndeke moom rek am kàttan moom rek xam moom rek man moom rek sañ te mooy def ak dindi ci lépp mooy dundal te kenn dundalu ko mooy rey te kenn du ko rey mooy joxe te kenn joxu ko mooy xañe te kenn du ko xañ ci ngay gisee mu nekk samadu ci la turu samadu di wàcc si ci yow ci biir laa ilaha illallah bi nga nekk daal lay fekk si nga gis ne as samadu mooy ki ñu dëgmal ci mboolem suñuy aajo te moom dëgmalul kenn ci lennam nga xam ne ci biir baatub laa ilaha illallah ak noonu nga koy zikkare ci sa làmmiñ sa xel di jàpp maanaa mi ba yàgg ngay xóot di wàcc mel ne kuy saraa di wàcc ci moomeelam gi ak ni ci cooweeram di doxe foofu day mujj asmaaw yi dañ lay daal di fekk si foofu noonu sama du ñëwee day mujj rahman noonu lay wàcc fee ndax xéewal gi ci doomu aadama yëpp da ngay gis ne yàlla rek la rahman daal di ñëw latif daal di ñëw wadud daal di ñëw mboolem turi asmaawu leen husna yëpp day mujj di la fekk si ci biir ndax loolu ngay teewlu ci jamaalullahi ci yërmandeen ji ci rahman ak rahim ak latif ak wadud waaye ci sa biir teewlu googu ak sa settantal yooyu sax da ngay gën a wàccaat ci dugg tam ci jalaalullahi li nga doon teewloo jamaalullahi ba asmaa yooyu di la fekk si di ñëw boo duggee ci jalaalullahi itam noonu ngay la qahaar di ñëwee ci yow ak aziz ak jabbaar yëpp da lay fekk si nga gis tam dooleem ji ak kàttanam ji ak bu ko jëfandikoo ci kaw fenn fu mu mën a doon rek na muy doy waar nga xam ne moo tax ñu naan la laa ilaha illallah lépp dafa nekk ci biiram ndax boo ko tàmbalee zikkar di ko teewlu rek day toj di indi mboolem maanaa yi nga xam ne bootu na ci biiram ak asmaaw yi bootu ci biiram loolu mooy solo zikkar lii nag su fekkee da ngay zikkar di wax ca kaw doo ko mën a booleeg tafakkur yi ak taamulaat yi ba yii mën a wàcc si kon man ànd naa maanaam ci ñi nga xam ne tànn nañ nga zikkar di ko yalu ngir nga mën a teewlu ndax lu bari mi ngi ci nga teewlu muy tafakkur ak taamul lu bari looloo koy mën a ubbi kon ñooñu wax nañ ne moom yàlla moom moo gën maanaam moom lañ gën a tànn tekkiwul ne lee daa baaxul wala daa warut waaye nag ñoom gën nañoo taamu yàlla ngir dëgg mucc ci ngistal te itam dana bari lu mën a jur mooy wa faddalu assirra li baadin min riyan wa jamaa fikratin bihi innuya waaye wa baaduhum am na ñeneen ñoo xam ne ñoom faddala gënal na an yu jahara ci defi béral bihi ci moom am na ñu ne ñoom taamu nañ béral gi muy nga zikkar ca kaw ngir lan nee na li yasmaa ngir mu dégg
alxayru keneen ku dul yow wa yaqtadiya tam mën a roye bi ci dégg googu mu la dégg ñoom nee nañ bérél baax na ndax boo bérélee dana tax keneen dégg sa dikkar boobu ngay def ba tax yow nga jaare ci fàttaliwaale ko yàlla ba mën a wëlbati ko ànd yow di dikkar kon loolu tam lu am solo la kon loolu lu am solo la dana dolli yiw waaye boo xoolee fi ne li ngay tibbe ci lii ak la ngay tibbe ci la ñoo bokkut fii dolli ko tiyaaba nga ciy tibbe ngir am na koo xam ne yee nga xelam ci fàttali ko yàlla ba muy tudd yàlla fee rek da nga ciy jële ay xam-xam yoo xam ne daf lay mën a yóbbu ci ay tolluwaay waaw doo xam nga li ma wax looloo tax kon noonu la maanaam wa baaduhum faddala an yujhara bihi li yasmaa al xayr wa yaqtadi bihi bu ko defee nee na bu fekkee am na ñu ko dégg ba di ko rey da koy jural mu am ñaari tiyaaba mooy fa yaxsula day amal fa yaxsula ba muy amal al ajraani ñaari yool yi mooy mën a am ñaari tiyaaba xaysu maqtada foo xam ne royeef na xayru keneen bihi ci moom lama badaa ba mu feeñee bi jaari yi ci sababu si bérélam googu nga xam ne kala roy sa bérél googu moo ko fàttali yàlla ba tax mu ànd ak yow di sàbbal yàlla nee na bokk na ci njariñ itam zikkar ca kaw day tax mu mën a gaaw a jeexital ci say cër mooy waya aqusu day jël al kulla képp minal xawaasi ci maanaam li ñuy wax xawaasul xams mooy organes yi nga xam ne moo ñoo am ak yëg-yëg ñoo yëg ci yow maanaam nit dafa am ay mbir yoo xam ne ñoo am ay yëgukaay maanaam juróom lañ nee na yooyu noonu dañuy am jeexital ci bu fekkee da ngay sikkar ci kaw ñoom ñëpp dañuy jël seen cër mooy waya aqusu day jël alkul la képp min al xawaas ci organes yooyu muy xeeti cër yooyu maanaam boo leen di lim mooy bët dafa am lu muy xool di ci am ak ràññee di xam daa weex wala daa ñuul wala daa leer wala daa lëndëm buntu la maanaam bakkan day xeeñtu di xam di yëg lim xeeñtu ndax xet gu neex la wala gu naqari la gémmiñ dañ ciy sexa da nga ciy tàbbal dara mu yëg cafka gi ci daa weex wala dafa lewet wala dafa saf suukar wala dafa saf kaani noonu tam nopp ni lay dégg di am ràññee ci lim dégg lu mu doon mën a teqantelu ci biir xelam mu xam ko bi leen juróomeel nag mooy jëmm ji lépp sa jëmm ji lépp bu laalee dara mën a yëg lam laal daa tàng wala daa sedd wala mu mën caa yëg bànneex wala mu mën caa ñàkk yëg bànneex loolu mooy buntu yooyu mais yooyu yëpp dañuy sédduwaale ci biir zikkar yooyu ngay def te di ko def ci kaw mooy waya xusu day jël al kullu képp ci cër yooyu mu neel xawaas ci cër yooyu xistan ab xaaj la ñeel ko min zikri rabbi naas ci tudd googu ngi tudd yàlla mi nga xam ne mooy borom nit ñëpp rek mu ne wal baadu li tawsiti fihi maala mufassilan baynahuma fa qaala wal baadu lenn ci borom xam-xam yooyu nag ñoom maala jéng nañ li tawsiti ñeel ak digg doomu fii ci mbir mi am na ñoo xam dañoo taxaw ci digg doomu rek mufassilan mbir mi way teqantel mbir yi baynahuma ci seen diggante fa qaala ba ñu wax lii dina am na ñoo xam ne ñoom lii may bëgg a wax moom lañ wax te ñoom féetewuñ fenn dañ ne rek bu melee nii mooy gën bu tëddee nii mooy gën moo tax wal baadu li tawsiti fiihi maala mufassilan baynahuma fa qaala lu ñu wax dane in kaan nem nekk na daal xaafiyan di ragal min riyaa ci ngistal kon fa xaquhu aqam al israaru mooy yalu ga bil ixfaa yi ànd ak nëbbu ga mais loolu daal mi ngi aju ci nit ki rek bu fekkee nit ki gis na ne pas-pasam dëgërul ragal na ne bu ko bérilee ngistal mën na ko caa dab subaa nee na mu yàlla ko mooy gën ci moom te mooy àqam lu tax is ngir sawnu fi'lihi ñoŋalu jëf ji anil butlaani walis muy yàqu loolu yakunu mi ngi nekkee fil ixfaa yi ci nëbb ga wala kitmaan ak nëbb ga ndax neen jëf ji nag ñoŋ ba dara bañ ko yàq moom nee na nëbb gi mooy la koy yóbbu ci ñoŋ googu waaye nag amma isaan na ndaal ndéem sori na moom bu fekkee ne gis na ne sori na loolu an riyaa walis ngistal gis na ne sori na ngistal li quwati tamkiini ngir kàttanu dëgër gi ci boromam wa safa ak sell ga kon su boobaa fa xaquhu aqam aljahru mooy biral bilaa xafaay ci lu dul nëbb nee na bu fekkee gis na nag moom ne ci dëgg-dëgg sori na ngistal ndax xolom ak dëgër na ci yàlla lu muy def yàllaay tax kuy sellal la nee na su boobaa mën naa biral fa xaquhu aljahru bilaa xafaay lu tax li nay li faidatil iqtidaa yi ngir mu mën a am njariñul roy ga
li nay li ngir am faidatul iqtidaay njariñul ka ko mën a roy ba mën caa dolli ko tiyaaba daani wax wa loolu nag ixtiyaaru cheikhna mooy tànn suñu sëriñ al muxtaar alayhi yàlla nekk ci moom ridwanul ilahi al baari ngërëmul yàlla mi nga xam ne moo bind jaam daani boo ko xamul fanzur na nga dellu xooli ko axi yow sama mbokk fii junnatil murid ci junnatul murid li cheikhna ñeel suñu sëriñ al xalifati ka di ab xalifa ar rachid kay aji jub baax na incha allahu taala buñ jël siwaatee rek